dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport channel. balaa ñu dem bitim réew dañu koy doore ci équipe nationale bu Sénégal dinañu jouer àllarba la 11 bu ñeenti waxtu jotee lay doon ci digg bëccëg foofu la ci stade Lat Dior bu Thiès diggante Sénégal ak Guinée-Bissau muy match aller bi la 11 lay doon àllarba bu ñeenti waxtu jotee foofu la ci stade Lat Dior bu Thiès. ñu gis na nag liste bi mu ngi commencé wàññeeku ndax depuis Aliou Cissé publier liste bi ñëpp rafetlu woon liste bi nga xamante ni kii di Aliou Cissé publier na ko ni ki fan yi ñu génn waaye ñu gis ne gaa yaa ngi manqué ndax démb ci suba Keita Diao Baldé forfait na dèjà rek am na ñaar ñi nga xamante ne officiellement forfait nañu muy Diao Baldé ak Famara Diédhiou. Diao Baldé forfait na démb ci suba Famara Diédhiou forfait na démb si ngoon. Diao Baldé dafa blessé lii moo waral ba du bokk ci match boobule. Famara Diédhiou nag nee nañu dañ koo test ma positif ci Covid 19 kon ñaar ñooñu dèjà forfait nañu loolu officiel na. am ñeneen ñaar ñi nga xamante ni itam jamono yi seen mbir dara leeragu ci te ñu ngi séntu ne sax dinañu forfait muy Saliou Ciss ak Idrissa Gana Gueye ndax Saliou Ciss waxoon nañu ne amaan na du bokk ci match bi nga xamante ni naas yi ñu ngi ko doon joué tey jii seen diggante ak Caen te bu dee loolu am na rek mën nañu jàpp ne Saliou Ciss dina forfait ci match bi war a dox diggante Sénégal ak Guinée-Bissau gisuñu Saliou Ciss joué wul. kon mën nañu jàpp ne mën nañoo ubbi suñu nopp di déglu ne Saliou Ciss dina forfait. Idrissa Gana Gueye joué na ci match pare bi ak Rennes titulaire la woon ci match bi sax mais 13 minutes wala 12 minutes la Idrissa Gana Gueye joué ñu dal di koy génnee ndax dafa am blessure ndax blessure bi garaaw na wala garaawul en tout cas mënul woon a àggali match bi génnee nañu ko ci fukkeeli minute bi ak ñett. léegi nag Idrissa Gana Gueye mu ngi ci ñetteelu gaañoom bi saison bi tàmbali ak léegi ñetteeli yoon muy blessé moom Idrissa Gana Gueye waaye li leeragul nag ci noppi sénégalais mooy ndax dana bokk ci match bi Sénégal war a am seen diggante ak Guinée-Bissau. kon Famara Diédhiou ak Diao Baldé Keita forfait nañu ñu bàyyi xel ne Idrissa Gana Gueye ak Saliou Ciss tam mën nañoo forfait. loolu moo doon li nga xamante ne mooy update bi ci équipe nationale bu Sénégal ak match yi ñu war a am seen diggante ak Bissau. dañuy couper lii jëm ci beneen ñëw ci beneen vidéo wax ci li nga xamante ne mooy prestation gaynde yi foofu la ca bitim réew ci samedi tey jile. dinañuy wax ci Ousseynou Ba mi nga xamante ne dafa corona woon ana fan la mujjee ndax dana ñëw ci match bi wala du ñëw. dinañu wax ci Edouard Mendy dinañu wax ci Ismaïla Sarr ana lan la def tey foofu la ci Angleterre. dinañ ñëw ci Salif Sané ak keneen dinañ ci ñëw léegi ci beneen vidéo.